bàyyi discours yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a yëkkati xam ne mënul continuer mënul avancer waaye nag na ci yoon itam def liggéeyam bañ ko foowee bañ ko bay bayal parce que lu bëree bëri laisser aller moo ñu fi indi mooy régime bu toog bees di jéem ak di créer pour nekk ci xolu ñëpp wala boog itam def nekk différence ak ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon différence boobu lenn kese la war a doon mooy ku yoon am lan teel ñu rocci seen loxo ba set ci wecc mais warul tegu ci da ngay wax lu la neex ñu ne buñ la jàppee dañ lay méngaleeg ki Macky Sall daan jàpp kan moo lay méngaleeg moom est-ce que la population la wala ki nga xam ne moom nga jàpp la amul homme politique bay teg loxo te du ne dossier bi dossier wu politique la ci foofu bu ñu arrêté ku mel ne Abou Diallo naka noonu ku mel ne Omar Sow tout à fait normal ci ñaari jëmm yooyu parce que mënuñu comprendre nga nekk ci benn réew jàpp ne yow maanaam benn ci benn côté mën nga jàpp ne mën nga defee sa comédie nu mu la neexee ci côté Omar Sow gi maanaam sa comédie fu ne nga koy jaarale et pourtant ñi nga xam ne ñoo choisir dem defi théâtre doon ay comédien pourtant dañoo am sax kuréel goo xamante ni mooy saytu seen ay contenu production bi ñuy def dafa am ñuy saytu xool li ci war génn ak li warul génn mais pourquoi yow nga bëgg ne yow da ngay def sa comédie yi bopp toog ci plateau yi ci débat yu sérieux yi ngay participer après lu la neex nga wax yaakaar na dañ la koy bàyyil ci cadre comédie c'est impossible warul nekk te itam mënul nekk ndax li muy créer mooy am na ku nekk ci suuf koo xamante ni bëgg na wax même li Omar Sow di wax bëgg na def même démarche yi Omar Sow di def mais am na tuuti tiitaange wala bëgg itam ragal goo xamante ni ragal na ko def parce que jàpp na ne sanction war na mën a tegu ci kawam mais fan la koy commencé ñemee mooy bu gisee ne Omar Sow li muy def dañ ko laisser aller comme si que lii dafa doon loo xam ne dañ ko valider ci réew mi de même que Abou Diallo ñaata at nga gis ko mu toog ci plateau de télévision yi wax yu ñaaw yu nekk création yu nekk créé na ko nga yëg ne dafa mujj ci amaana mbir yu mujj yi muy arrestation yu mujj yi nga xam ne teg nañ ko ci loxo mais buñ ko toppoon ci discours loo xamante ni lu mën a taal réew lu mën a jaxase la mu ngi ko dooree ci li gën a sensible muy mbirum religieux c'est-à-dire que yow nga war a toog nangu ne mbirum diine moom amoo ci looy joxe comme leçon du xam-xam boo ci am du maîtriser boo ko maîtriser donte le bu la neexee nga sopp ko donte le bu la neexee nga am foo wéeru mais fa nga wéeru dafa bokkoon ci seen responsabilité ñu woo la pour jàngal la nga xam li nga bëgg lan la li nga xamam lan la parce que dama jàpp ne nit ki bu choisir yarum ginaar sax au moins war na dem ci ñi ko xam ñu jàngal ko former ko ci mu xam yarum ganaar naka la mais ci Sénégal ngay gis koo xamante ni moom adopté na ne moom diine daf ko sopp daf ko bëgg ba ci sax day tuddee boppam chroniqueur religieux wala bëgg itam sax peut-être activiste religieux mais du ko jaral benn yoon mu def effort pour jàng ji li nga xamante ni moom la bëgg noonu wala moom la sopp noonu mais toujours erreur yi mu ciy def da koy sukkandiku ci ñàkk xamam après nag boole koog nag am liberté ci li muy wax maanaam di wax ak assurance di wax ak arrogance boo xam ne boo koy dégg da ngay jàpp ne dafa taxaw ci maxaamaay yàlla wala bëgg tam ci pays yu kawe yi dañ ko mosul tontu ci côté diine mais yàgg nañ ko dégg mu ciy revendiquer dem ba jàpp ne moom activiste diine la religieux la mais ak kii revendiquer diine day baax mu xam diine lan la li mu nekkee ci plateau yi wala boog li ko indi ci plateau yi bàyyi ko ci ba léegi mooy boo ko suivre ak boo ko déggee moo lay xamal ne diine ji muy mbuboo di ko woote woo xamu ko parce que diine bëggul koo xam ne da ngay def sa bopp benn marchandise ci doomu aadama bëggul koo xamante ni maanaam da ngay wax pour que ki lay dégg am fu mu la boole ci boppam wala boog itam ki lay dégg maanaam reconnaître la parce que nga bokk ci magistère am wala ki lay dégg maanaam jàpp ne yow ku ab guerrier nga yaay làmmañu sunu xadara ba am reconnaissance boo xam ne dañ la ko mën a defal ba sax peut-être bu ñuy dem Maroc boole la ci suñuy vol bu ñuy dem France nga war a mën a bokk suñu ay délégation bu ñuy dem nangam nga war ci mën a bokk bu ñuy toog fii war laa mën a tudd loolu ki ko xam wala boog itam kii doxalee nii ñu gis yow ngay doxalee ba tax ñi nga arrangé ñi nga intéressé di la recruter ci seen ay plateau nga fay nekk ab chroniqueur ñooñu boo maîtriser woon sa diine xam diine ji ngay mbubboo lim la jàngal fi mu la teg kim bëgg nga doon boo ko doonoon yàlla xam na ne doo doon chroniqueur u Bougane Gueye Dany ci télé Bougane doo doon chroniqueur u Aïssatou Diop Fall parce que li ngay woote bu dee nekk na ci yow diine bi ngay mbubboo bu dee nekk na ci yow da ngay doon ku féex ci sa bopp wa yataxalla bi maqaamaatil yaqiin da ngay nekk ci beneen maqaama boo xam ne du bokk ak lu la naqari nit ñi xam ko automatiquement c'est-à-dire que booy def say analyse buñ la laajee ci mbir booy wax arrogance bi nga ciy amal te teguwul ci xam-xam c'est-à-dire que Sénégal ngay dox ba gis koo xamante ni day bëgg taxaw ci jaww ji nii ci kaw nit ñi génn bay gëmloo nit ñi ne mais pourtant sama photo démb bi yor leen ko bi ma taxawee ci kaw jaww ji et pourtant moom dafa tëddoon rek gént ko
maanaam gént bi nga xam ne moom moo ko gént jëlee naa gént gi waaye moom rek moo yëg ne gént na ko léegi day génn bëgg gént googu nekk réalité ci li nga xam ne moo di bëtu askan wi du ci yem mais day bëgg itam askan wi di ko prononcé di ko waxal. yow problème dama jàpp ne dafa nekk ci benn réeraange wala boog itam ngërëmaande boo xamante ni ñaari mbir moo ko yóbbee mooy réer ci côté wéeruwaay ci diine est-ce que xam li ma wax réer ci côté ñi mu wéeru ci wàllu politique parce que day baax am fu ñuy toll fu bëree bëri casquette yëpp ñu summi ko ku ci nekk ñu xàmmee lan nga dëgg-dëgg soo dee diine ka ngay tànn muy doon sa sëriñ da ngay xam lan nga ko tànnee ak ci lan nga ko soxlaa loolu moo lay may liberté bi nga war a am sa diggante ak moom waaye loolu mooy tax nga xàmmee lan moo tax itam nga tànnoon ko mais boo tànnee nit ki parce que xamoo lu tax nga tànn ko mais bis dana jot nga war a tàggali ko moom ci point bii te doo yëg ne point bii taxul woon ngeen ànd li tax nga mën a yëg ne point bii ànduñ ci mooy nga xam lan moo tax nga war ko tànn sëriñ la du fan moo war a tax nga topp ko sëriñ la du sant moo war a mën tax nga topp ko sëriñ la du alal ju mu yor moo war a mën tax nga topp ko sëriñ la du yaakaar ne war na la mën a booleeg ay boromi ndombal tànk moo war a mën a tax nga topp ko sëriñ la du question daf may tudd ci mbooloo wala bëgg naa mu tudd ma ci mbooloo pour que ñu xàmmee ma sama diggante ci biir taalibe yi ñu mën di ma tudd ñu xam ne man taalibe bu mag laa du loolu la ñuy tànnee sëriñ bi ngay àndal day doon koo xam ne daf lay mën a ràññatle obstacle yi nekk ci sa àdduna waxuma àllaaxira de yegg ko ñu de mais ci àdduna fii obstacle yi ngay dëgmal mu nekk ci sa kanam mu war la mën a faagaagal war la mën a lor war la mën a empêcher nga jaamu yàlla bi nga xam ne moo tax ñu bind la da koy yëg war la ci mën a teggil mais nag est-ce que obstacle boobu boo ko séenee yow dëgmal ko est-ce que du yaa doon nagu sarax bi parce que moom moo ci waroon tàbbi bu dul woon yow et pourtant warul demee noonu dëgg la dañuy jàngale ci xam-xam que ne même boo àndeeg sa sëriñ di dox ci lëndëm doxal ci kanamam comme fu ñu ragal la parce que bu lor di ñëw peut-être dal ci sa kaw mais est-ce que baatin bi noonu la war a demee zahir d'accord nañ ci mais est-ce que baatin bi noonu la war a demee kon yaakaar naa ne kon abu réeraange moo ko topp ci ñaari mbir mooy li mu wax wéeruwaay bi ci diine wéeruwaay bi ci politique parce que li tax may la wéeruwaay bi ci politique mooy toujours day nëbboo casquette man du ma politicien les hommes politiques ñoom politiciens yi mais lan mooy tere nga xàmmee wala boog itam lan moo tax mënoo xàmmee Abou Diallo ak ki nga xamante ni moo di ki yor carte membre APR c'est-à-dire que mën nga ne man bokkuma APR mais bépp acte boo xamante ni ñooñu ci waa APR teg nañu ko yow yaa koy défendre ba kerek ñu ci mucc wala boog itam ñu ciy pëtax ngeen ànd pëtax élection yi nga weesu tout wala boog itam mi ñu fi mujj weesu tout abu ci wetu waa APR ba élection yee jeex lan mooy kon lan moo desiti yow fu ñu war a invité waa APR buñ décliné wala boog itam bu dee léegi ñëwuñ ci plateau ba bu fa Abou Diallo ñëwee pertuñu lan mooy problème bi lan mooy maanaam lan mooy def différence kon diggante Abou Diallo ak ñi nga xam ne ñoo di militant APR yi lan moo def différence diggante Abou Diallo ak les hommes politiques jël nañ position ci wàllu politique xam nañ ko bu baax a baax da doon fekk nag ngir yàlla nga am wéeruwaay bi ci diine bu baax comme da nga koy mbubboo di ko safoo mu doon ñoo xamante ni fu ñu yëgee ne sa menace taxaw na ñu fexe ñoom taxaw ci sa kanam ci loolu. bàyyil xel bu baax a baax ñu bari ñoo xamante ni doon nañ fi nekk di tudd ay turu yenn kilifa di avisé wu ci ñoom di ànd ak ñoom ci xeex yi nga xamante ni peut-être ñu ngi ko doon mëne te doon ko mbubboo toujours ci mbirum politique doon ko làqoo biñ leen téye ci yoon. tabaski jot na ñeneen lañ gis ñu yónnee xar ñoo xam ne seen dañ leen noonoo woon démb waaye taxawaay gi war dëgg-dëgg des na seen diggante ak ñoom kon nañu bàyyi war xel waaye itam yoon na kon ne def liggéeyam ci jëmm yu ni mel xam ne amuñu droit nekk ci réew mi di wax lu leen neex ci réew mi waaye itam nañ ci jëlee itam beneen départ mooy keneen ak keneen même ñi nekk ci biir te jàpp guñ leen te teguñ leen loxo. nañu jël ci ñoom li nga xamante ni mooy ay mesures parce que waruñu mën a nekk ci réew boo xamante ni dañuy seetaan ku nekk lu ko neex wax ku nekk lu ko neex def warul nekkee noonu warul demee noonu réew des koy organiser waaye bu ñëwee itam ci ñoom nañ ko ne avancé ba ci ñi nga xamante ni ñoo leen di invité ci plateau yi ñoo leen teg ci plateau yi di leen jox temps d'antenne pourquoi bàyyi fi ñi am xel war a mën a wax lu jëriñ Sénégalais yi war a mën a aborder ay sujets yoo xam ne yu jëriñ Sénégalais yi la au lieu que ñu jël leen mais dañuy tànn ki nga xamante ni war na mën a wax luy jur jangi-jangi wala bëgg tam fitna ci réew mi yow problème kon nañu respecté waat Sénégalais yi
peut-être dinaa ko jeexalee ak rumeur bi nga xamante ni dem ba léegi mu ngi doxaat parce que vendredi passé circulé na ñu ne voilà première dame dafa am bébé dem bu ñu gis waxaat nañ ko tey réew mi quotidien rek xëyewaat na ko bu dee dëgg la ñu ngi ndokkeel le président di ñaanal xale bi mu dugg ci àdduna ci jàmm ak ci salaam waaye itam suñu borom dundal ko barkeel ko bu dee ne lu am la waaye nag bu dee ne amul it yaakaar naa ne du doon gulet parce que gisoon nañ ko ci Marème Faye waaye yàlla na doon dëgg mais encore une fois day expliquer maanaam taxawaay maanaam li ñu ko jàppee comme information que ne départ bi ñu war a jël dëgg-dëgg jëlaguñu ko parce que yaakaar naa ne chaque jour soxna si jàmbur am doom chaque jour soxna si jàmbur dem accouchement comme ça mais du nekk information mais ba léegi séparation wala boog itam barrage bi nga xamante ni suñu ay autorité yàggoon nañ ko di teg suñu digg ak ñoom ba nga xam ne seen mbir day doon miracle ci ñun yaakaar naa ne régime bi war nañ ci gën a góorgóorlu liggéey ci ba nga xamante ni loolu day jóg ci diggante bi ndax loolu bu daggee rek bu fi jógee mooy tax ba bu dee Diomaye day takk ñeenteel juróomeel yoonu Sénégal du ci nekk parce que dañuy xam ne loolu rien à voir ak li nga xam ne mooy li taxoon ñu fal ko bokkul ak li nga xam ne mooy li muy xëy lim ñuy xëyal bokkul ak lim ñuy gontal parce que du événement parce que ay kilifaam ñoo nekk ci réew mi chaque jour ñuy ngénte chaque jour ñuy céetal chaque jour ñuy mariage te nekkul événement parce que du suñu chef peut-être ci benn côté bi mooy waxee du suñu buur benn côté bi mooy waxee mais suñu jaam la suñu mbindaan la kon nag boo amee ab jaam am ab mbindaan wax dëgg yàlla boo amee gan mën nga ci ndokkee rek félicité ko waaye nag ñu avancé continuer ci liggéey bi parce que priorité yi nga xamante ni moo ñuy xaar yaakaar naa bëri na lool peut-être ci mbiru Farba Ngom gis nañu waa takku wàllu ñu te mel ni ñu ngi ci wet gi takku wàllu comme ça di ñaawlu ni ñuy doxalee mbir mi wala bëgg tam fi mu doxee ba yegg si fii takku wàllu yaakaar naa ñooy ñi accusé woon suñu ay